nu couple boo xam ne fii jëkkër ak jabar yoo xam ne dañoo amoo ndaw si dafa wan noonu lor. bu ko oppi bi ko gynéco bi nekk fii xoolee ni ko sa ëmb bi ñetti doom la dafa nar a compliqué. soo mënoon a dem bitim réew faju ji fa moo gën. ndaw si ginnaaw am na benn sœur bu nekk États-Unis sœur bi lijjantit koy këyit mu dem. Njaay ba mu demee ba am fa ñetti doom ba kenn ka faatu foofa. ak la ca topp ak ñetti doom yi biñ ñëwaatee fii ba am juróomi at seen passeport jeex ñu delluwaat foofu pour renouveler seen passeport ak la ca xew. Njaay déglu. c'est en 2013 ma ëmbee sama seex yi ay triplettes lañu woon c'était des triplettes waa c'était une grossesse compliquée hospitalisé fu nekk nag hôpital moom dañ ma yóbbu fu nekk mais ba léegi ëmb dafa ma doon sonal trop tellement daal. waaw léegi après ci lañ ma sama sœur bi bu woo ma proposé bu ma ñëw foofu ma accouché foofu. nga ñëw fan. États-Unis comme ça sama doom yi mën a dund daal parce que j'avais pas une chance ici daal loolu la ñu wax. oncologue bi loolu la ma waxoon loolu la ma conseillé woon daal. léegi ci laa wax ak sama rakk bi d'accord mu ne amul problème wax ak jëkkëram d'accord après ci lañ ma envoyé benn lettre d'invitation ne ma pour ma ñëw seen mariage nekk seen témoin comme ça su ma demee ma profité waale accouché waale seen lettre d'invitation bi ma yóbbu ko ambassade pour demander visa. après ci lañ ma accordé visa bi c'était juste pour 3 mois nag ma toog fa je pense une semaine juste après ci lañ ma yóbbu hôpital bu ma yóbbu hôpital ñu téye ma Californie la woon sax presque 2 mois hôpital bi ñu téye ma foofu ne mënatuma dem fenn parce que sinon sama doom yi je risque de les perdre parce que bu may dem c'était à 5 mois de grossesse quand j'ai quitté le Sénégal pour aller aux États-Unis quoi à 7 mois nag ci lañ déclenché grossesse parce que mënatuloon dem daal à terme c'était 3 enfants avec des biomes et tout ça donc c'était compliqué ci lañ déclenché finalement génnee xale yi bu ñu leen génnee c'était à 7 mois donc ils étaient très petites prématurées c'était des prématurés c'était 3 filles ci lañ jël ñu dugal leen ci couveuse denc leen foofu bu ñu amaat 1 mois de plus. La troisième moom dafa souffrir elle avait une complication daal. Troisième bi par la suite elle était décédée là-bas pendant 8 mois. Comme moom moo retenir woon foofu comme elle n'était pas bien léegi bu mu fi décédé finalement ma jël décision ma ne léegi damay ñibbi ak sama ñaari doom yi Sénégal comme ça seen papa mun leen gis comme la troisième est décédée léegi ci laa décidé ma ñibbi si. ak xale yi waaw xale yi màgg ba am 5 ans. mu doon ñaari jigéen. waaw mu doon ñaari jigéen yi niroo sama sœur bi daf ma jàppale woon ci kayit yi ak yëpp on avait tout fait pour régler leur nationalité daal tout était ok daal ak seen passeport ak yëpp lañu amoon. waaw léegi ci laa ñibbisi ak ñoom nag léegi bu ñu amee 5 ans seen passeport yi war a jeex mais le 7 mai 2019 ci lañ ma expliqué na demal ministère des affaires étrangères foofu lañ koy renouveler ma dem foofu pour renouveler passeport yi mu ne ma ça ce sont des passeports américains kon dañuy dem ambassade ambassade États-Unis bu nekk États-Unis fee pour mun a renouveler passeport yi ma ne ko dañuy dem ambassade de Dakar wala dañuy dem États-Unis mu ne ma dañuy dem États-Unis pour mun a renouveler foofu parce que foofu lañ juddoo seen empreinte ak yëpp daal dañ koy jël après ñu renouveler seen passeport yi kon foofu nga leen di yóbbuwaat soo yóbbu ko ñu renouveler leen foofu ñu mun ko renouveler fii waaw après ci laa woo sama rakk bi ma expliqué ko li ñu ma wax foofu bu ma ko woowee fekk sama rakk muy États-Unis moom ba léegi ak jëkkër moom mu ne ma kon tey nga indi leen fii man leen est-ce que man dinaa mën a ñëw parce que est-ce que ñoom dañ ma accordé visa bi c'est difficile mu ne ma waa mais xale yi je pense qu'il est possible ñoom dinañ mën a ñëw pour yóbbu xale yi ñu dem foofu renouveler seen passeport ñëpp si waat mais loolu kese la woon loolu kese motif boobu kese boobu ñu bañ a yàq seen passeport yi ñu def su renouveler ko parce que su passé mun na am ñu am ci problème te kon ñu leen di yàqal ñu daal di signer benn autorisation bi wone ne xale yi suñu demee sama rakk ak jëkkëram ñoom ñoo leen di toppatoo ba ñu renouveler seen passeport après papier boobu lañ signé après ci la xale yi dem. kan moo leen yóbbu. benn hôtesse après ci la sama sœur bi ñëw ak jëkkëram ñu récupéré xale yi. le 4 février 2019. ñu teg ci quelques jours ba xale yi eggee États-Unis seen maam gaañu maanaam paa bi jur seen yaay. donc xale boobu seen tante ji leen recevoir fële États-Unis day ñëw ci dëj bi. bàyyi fi xale yi. déglu bàyyi xale Amérique. waaw 2019 sama papa moom mu décédé le 14 mars 2019 donc juste après leur départ après bu mu décédé ci la sama sœur bi ñëw elle était obligée de venir au décès de mon papa parce que mënu loon bàyyi noonu mu ñëw. voilà dafa ñëw bàyyi fa xale yi. waa jëkkër ji américain la tubaab la waa. nu mu tudd. Adam Alves. Adam Alves. bu ñëwee fii ci décès bi mu bàyyi xale yi foofu. te bu mu amee 2 semaines après ci la ne day dellu. parce que xale yi kese la fa bàyyi mënu ko bàyyi ak jëkkër ji dafa tàggu woon jëkkër ji ne day ñëw pour décès bi après ñëwaat bu muy waaj a dem sax jëkkër ji dafa bañoon mu ne du ko fayal kii billet pour mu ñëw léegi sama sœur bi
menacé ko ne ko soo ma bàyyiwul ma ñëw man dinaa la accuser yow da nga bëgg a sàcc xale yi loolu la ko wax carrément mu ko waxee loolu mu tiit après ci la ko bàyyi permettre def tout régler papier wam pour sama sœur bi mun a quitter pour ñëw nee na moom dafa ñëw ba kër ga mu fekk ko foofu fekk moom rangé na valise am ba teg mu ne ko lu xew mu ne ko moom da koy quitter tam kooku de mu ne da koy quitter jëkkëram mu ne da koy quitter Fatou ne ko lan laa def ba nga may quitter mu ne waaw dem lay quitter maintenant c'est fini tout faire elle est restée seule avec les enfants mu leen di gérer parce que sama rakk sëy na ak jëkkëram je pense 6 ans de mariage waaw parce que juste à la naissance des enfants ci lañ marié waaw te amuñu doom ñoom ñaar jëkkër ji mënul am doom ci la am benn moom comme elle était en Floride ma sœur était en Floride avec les filles jëkkër ji bu mu koy quitté Floride la ko quitté dem Michigan après ci la am problème ci biir kër gi amatuñu woon ndox affaire yooyu mu wax ko jëkkëram laaj ko nu mu koy defee ak yooyu comme jëkkër ji moo doon toppatoo kër gi ak yooyu mu koy laaj léegi ci la jëkkër ji ne ko kon tey nga ñëw ci man tey Michigan kii bi rek mbëggeel bi rek mu topp ko ak xale yi moom it elle nous a rien dit elle a tout supporté elle nous a rien dit bu mu ko toppee ci ak xale yi foofu ci la ko piégé nag foofu la ko piégé tëj ko kaso waaw naxante ko moom bu mu daanu ci piège mu tëj ko kaso mu kii ko daal mu def tout daal police jàpp ko lu mu def ban tëj ko kaso bon xaj lañ bokkal ñoom ñaar léegi il paraît dafa moom tuuram la léegi su defee 10 jours ci moom day def 10 jours ci sama rakk bi tuuru jëkkër ji la woon léegi sama rakk jël xaj bi ne da koy delloo xaj bi léegi mu jël xale yi denk leen voisinam ci jëkkëram léegi bu mu demee il paraît jëkkër ji amoon na copine à l'intérieur de la maison mais moom xamu ko woon léegi bu mu nekkee ci biir kër gi copine bi bu nekkee ci biir kër gi ñoom ñu nekk ci biti di waxtaan après ci la copine bi woo police daal di ñëw police bi mu ñëwee Fatou aussi dafa tiit parce que elle n'avait rien compris parce que mu ngi doon waxante jàmm ak jëkkër ji léegi mu jékki-jékki jëkkër ji changé waxtaan bi mu gisee police mu changé waxtaan bi commencé di yuuxu ci kawam te elle n'avait rien compris après police ne lan moo xew laajte la ñoom ñaar après moom mu ne non dara xewul man dama ñëwoon delloo ko xajam bi te man damay ñibbi dara xewul après police ne ko waaw mun nga dem bu mu demee ba dugg oto mu dem après police topp ci ginnaawam waaw moom aussi elle n'avait pas compris pourquoi police bi di koy topp alors que ñoom dañ ko leen demal ba mu dem après ñu koy topp nee na moom aussi nanguwul taxaw parce que mu ngi doon xalaat su taxawee ñu jël ko xale yi nan la leen di def te xale yi xamuñu fa kenn moom kese lañ xam léegi suñ ko jàppee moom nu muy def elle ne voulait pas s'arrêter nee na résistance boobu nag moo tax ñu arrêté ko après dafa créer accident je pense sur la route oto bu mu laaloon heureusement amuñu woon dara y avait pas de blessé donc ci lañ ko jël yóbbu ko te lu mu wax dafa waroon ko naan foofu benn fan jëkkëram jël si ko mu jeex mais nee na jëkkër ji jël siwu ko au lieu mu koy jël si mais dafa ñëw foofu nee na di raconter di n'importe quoi sur elle pour ñu mun kaa téye daal prolonger séjour am foofu à $5,000 caution bu mu waroon tey pour parti génn mais dañ ko dem yéegal ko ba $15,000 te loolu yëpp nee na pexe jëkkër ji la am na lu mu fa wax waaw léegi bu mu demee gisante assistance sociale bi mu daal di jël xale yi ñun nag on était pas au courant sama sœur bi dañ ko tëjoon le 12 décembre lañ ko tëj léegi ñun xamuñu woon li xew ba le 26 décembre ci laa envoyé benn message xaritam bu ma ko envoyé xaritam après xarit bi répondre mu ne ma est-ce que tu sais que ta sœur est en prison et que les filles sont avec son mari ma ne ko quoi gis nga li la ca xew jëkkër jëkki xelal na ko bañ tëj ko léegi ñaari xale yi mu di seex yi xale ña nga ca jëkkër ja ña nga ca jëkk mooy tubaab bi te xale yi na ngeen xam ne ay xale yu jigéen lañu waaw amaguñu sax 7 ans te yaay ji leen jur waaw mi ngi Sénégal woowuñu ko ci dara est-ce que déglul Njaay parce que ñu ngi ko xale yi ñu ngi ak jëkkëram ma ne ko loolu lu mun na demee après jëkkër ji waxuñu dara sama WhatsApp xam na ko ndax defuma si ne ko yow da waxuñu baatu mu ngi kaso waaw après moom mu répondre mu ne qui vous a dit ça fekk mu tëb suñu kaw ñu ne ko ñun waxuñu la kat moo ñu ko mais wax ñu ndax loolu dëgg la wala du dëgg après ci la confirmé mu ne waaw dëgg la bu mu ko kiiwee accusé ko de maltraitance et tout ça avec les enfants waaw léegi mu ne daal ma ne ko léegi jàppale ma nga indil ma sama doom yi man loolu rek laa lay ñaan li ngeen jote yow sama rakk bi loolu man ça ne me concerne pas si ma ramène mes enfants et c'est tout ma wax ak moom ful ak fayda waaw muy naxanteeg man muy naan non je ne peux pas parce que il faut qu'il y ait une audience à propos de ta sœur parce que elle a maltraité les filles elle a frappé les filles xale yi mënuñu ñëw noonu il tant que defaluñu leen audience ma ne ko audience bi kañ la mu ne ma audience bi xamagul peut-être dina jël ay 6 mois yooyu nangam. tey ñun aussi sama sœur bi aussi bàyyiwuñu mu nekk di may woo tout le temps di may laaj caution pour ñu jàppale ko fay ko caution bi comme ça ñu mën kaa génne parce que jëkkër dafa bañ carrément ne du fay caution bi pour cotiser man ma dem defi prêt ak yëpp. ñu dajale am parce que caution bi lépp c'était à 9 millions waaw mais quand même dajale lañ ba am 7,5 millions ko envoyé am benn Sénégalais bu fa nekk à Michigan waaw elle s'appelle Seydi Sarr ay kii lañu
léegi kooku moo ñu jàppale dem buñ ko envoyé xaalis bi mu dem wax ak association yi nekk Michigan ñoom ñu yokk xaalis bi ba am caution bu ñu bëggoon mois d'avril début avril la génn sama sœur bi bon comme liberté provisoire la moom amul droit dem di nang day xeex pour jëlaat xale yi léegi nag fu mu nekk nii xale yaa ngi ci moom ba léegi na avocat wam ba teg waaw mu ne day xeex. tribunal moo ko jox xale yi. waaw juge bi moo ko jox xale yi mooy sama sœur bu mu nekkee prison ci la profité ci yëf yi. lan la wax tribunal bañ jox ko xale yi. mu ne ñun dañoo abandonné xale yi loolu la fa wax parce que même Fatou convoqué woon nañ ko ci tribunal ba jour bu ñu kiiwee ci xale yi moom convoqué woon nañ ko demoon na ba foofu mais bu mu demee kenn gëmul waxam nee nañ ko moom dafa doon maltraité xale yi ñu écarté ko léegi en ce qui nous concerne dafa ne man ak sama jëkkër ñun dañoo abandonné xale yi bugguñu leen waaw loolu la dem wax juge bi léegi moom mu ne il a eu pitié de nous jëkkër ji de mu ne il a eu pitié de nous moo tax dafa bëgg a jël xale yi jël leen en charge parce que bëggul xale yi ñu bëggul bàyyi xale yi noonu te dañu leen abandonné il faut moom mu jël leen en charge après juge bi daal di koy jox garde bi waxuñu ma sax audience am na dañoo def seen audience ba pare après juste après la ma assistance sociale bind benn message xale yi daal léegi jox nañ ko Adam mooy jëkkëru Fatou léegi jox nañ leen ko léegi juge bi jox na ko léegi yow soo bëggee def ci sa doom yi il faut yow nga ñëw soo ñëwee après peut-être juge bi mun na defaat beneen audience peut-être mun na am chance mu jëlaat sa doom yi ma ko woowee pour mu jox ma xale yi day bañ carrément assistance sociale bi ne ma man dossier bi c'est clos pour moi tëj naa ko man daal si sama bopp boobu man dossier bi c'est clos pour moi loolu la ma tegal assistance sociale bi de loolu la ma tegal. d'accord léegi li ma bëgg a xam mooy yow en tant que mère de famille ak papa yi xale yi ay xale yu am 5 ans 6 ans jàpp 7 ans dem États-Unis noonu fi mu nii dëkk tubaab américain boo xam ne tubaab la. est-ce que seen xel dal na ci loolu. luus na daal te dalul xel de. dalul xel de mais bon nee nañ dafa bëgg xale yi moom mësul am doom loolu moo tax mu def loolu mais même su mësul am doom c'est pas une raison doom xale yaa ngi ko mun na dem adopté mais doomu jàmbur doom yoo xam ne dañ leen jur ci biir mariage. waaw ñu ngi laaj ay 2,5 millions pour ñu mun a fay avocat bi pour avocat bi mun a suivre ici. parce que moom daf ma ñaawale ba parce que dafa bind benn message mu ne ma yow doo mënati ñëw États-Unis loolu la ma ñaawale de yow doo mënati ñëwati États-Unis kon jërëjëf toon daan ngay gis sa doom yi mu ne balaa ngay gisati sa doom yi il faut ñu am 18 ans kon lan mu ne ma waaw 18 ans la ñuy am te ñoom dinañ décider ba xam ndax dinañ la gis wala duñ la gis mais loolu moom xam na ne peut-être man du ma am kii boobu pour mun a dem. ban dëkk la nekk ban ville. Michigan. Sénégalais yooyu kay su ma mënoon a invité rek va avoir une lettre d'invitation dina baax trop parce que man moom dem rek laa gis xam naa su ma demul dara du résoudre métti na trop ñaari jigéen te man instant bi mënatuma am doom parce que man sama ëmb yëpp opération laa def. bu ma amee sama ñaari jigéen yooyu dama amaat ñaari góor de suite mais dañ ma defal opération. xale yi ñaata at lañ am. ils ont 6 ans le 8 juillet dinañ am 7 ans.